ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yii kër yu bakkane yii kër yu noflaay yii tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. mais mbët match bi léegi mu démarré de. Ibou Dambala neen day dugal. waaw man ka asina bi sa waay dama ko bëgg a dóor midi tey barki yàlla. Dambala neen du la may dara de. deux laa ko bëgg a encaissé. deux moom dinaa ko assuré incha allah. match bi kon tey du yomb de. dama ko bëgg a defaral de. coupe bi moom faa mu des fii. kon yéen a jël coupe voilà sama koñ jëriwul sama koñ a ngi nii. mais initiative bu rafet bi soo gisee gars yi kontaan nañ ci trop vraiment kontaan nañ ci trop lii moom xaw ma kan moo ko programme mais def na lu rafet quoi. ñoom Zoro ñoom Sonia ñoo nekk ci ginnaaw bokk papa xam nga. lu rafet rek moo xëj quoi lii moom dañ ci kontaan trop bilaahi. dëgg la kontaan nañ ci trop bilaahi. mais nañ dem gars yi neen na leen incha allah amul problème yow. champion de tous les temps de tout de boy Morone. mais Morone ak 3 bi. gars yi namoon nañ la de. waaw gis nga maa ngi nii rek. si loo ne. taw bi naa lépp jàmm. sant alhamdulilah coow li bëri woon na de si am ni si ginnaaw. waaw gis nga kenn xamul si boy Morone si lu mu ne. sant mais boy Morone instant yi lépp jàmm. boy Morone naa sant maa ngi si jàmm bu baax a baax. waaw di naan gars yi yëpp ñaan yegg si na Sénégal ñëpp ma ñaanal gis naa fu ñu ma taxawoo. gis naa tamit ni ñu bëggee boy Morone kon tamit damay kontaan ci ñoom. ñaan yëpp yegg si na surtout Pikine nag rawatina Pikine ñëpp doon laajte boy Morone ci lu mu nekk ndog la woon gëm naa ne jeex na instant ni li ci kanam mooy daal maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm mbëru Pikine yëpp nag ak mbëru àdduna bi yëpp mbëru lu simple yëpp gis naa nañ taxawoo boy Morone ak waa Fatick waa Diourbel sama grand Serigne Saliou Faye ñoom Ibou Samor gaa yëpp gis naa nañ jàppale boy Morone waa écrit Gana Seras ñëpp a jaaxle woon mais instant nii sant yàlla bu baax ñëpp jaaxle woon man fu neex lañ ma doon laajee boy Morone waaw gis nga ñëpp a ngi doon laaj boy Morone léegi yàlla def na boy Morone mi ngeen doon laaj mi ngi nii da nga ne nettali ci làmmiñ borom a dàkkee boy Morone si lu mu nekkoon waaw boy Morone gis nga ci tawat la nekkoon rek tawat bu xawoon métti mais sant yàlla gëm naa ni ndog la woon rek te yàlla dindi na ko quoi jaam ji moom day nangu ndogal yàlla moo ñu ko tegoon teggil nañu ko kon dañuy sant yàlla bu baax a baax te xam teguñu ko suñu bopp buñu seenoon tey ñooy nekk roi des arènes mais ku nekk da ngay am jaar-jaar suñu destin la woon yàlla teg nañu ko dindi nañu ko tamit dañuy santaat bu baax a baax nekkaat suñu entraînement dem préparer jiwaat ak suñuy mbokk ñëwaat bokkaat te xam ne dañu fay am place lamb ji suñu lamb la mu nga xam boy Morone ñaata temps la ko feebar bi daanee loon tëddal ko waaw man presque tëdd naa 7 mois de 7 mois yoo xam ne dama ko tëdd kay billaay si biir loolu ñan nga dem dégganteel si mbëri Pikine yi nga xam ne nga sëkkaloon jàmm ak mbëri ne am nañu si doom def ay tànku jàmm waaw man damay ne boy Morone ñëpp la boy Morone même bu déggul nit ci feebar bi tamit gëm naa ne feebar bi boo ko déggee métti na la ndax xam naa ne mbëri Pikine yëpp laa amal jàmm ñëpp samay waay lañ rawatina suñu mag Eumeu Sène Boy Niang Ama Baldé ñëpp dañ doon même bu ma déggantewul ak ñoom sax ñu ngi doon def ay tànku jàmm ci journaliste yi ñuy lancé sama feebar pour gën maa jàppale kon tamit képp ku ci def ñàkkam rek man boy Morone maa ngi lay sant ku ci deful ñàkkam tamit xam naa ni am nga yéene bi ndax boy Morone ñëpp la amal jàmm rawatina Babacar Baldé tamit kooku moom daf ma taxaw ci feebar bi taxaw boo xamante ne comme moom bokkal ndey ak baay wallahi azim daf ma jàppale bu baax a baax a baax boole ma ak ay nitam kon kooku ama fayam ak ñëpp maa ngi sant ñëpp daal
ñu toogoon fan yii jéegi ñu gis ñu tàggee Boy Maroon si TikTok bi coow li bëri en tant que mbër yow nga tëdd feebar jékki-jékki dégg ñu tàggale loolu ba nga ko gisee nan la def. waaw ngëneel la loolu ngëneel la ci man ndax tàgge boobu xëy na gëm naa ni ñi am nañ ci man cofeel ba may tàgge cofeel boobu ñu am ci man moo waral loolu ak tiitaange bu ñu amoon parce que feebar bi tolloon nañ ci dayoo boo xam ne mënuñu kaa wax sax ci média moo taxoon ñu bëri dañoo foog ne Boy Maroon mi du nekkaat mais lépp daal yàlla la neexoon quoi kon nag damay sant yàlla bu baax a baax ñi doon tàgge nag xëy na dañoo xër ci Boy Maroon rek waaw dama leen di gën a sant bu baax a baax te xam ne Boy Maroon ngi nii dara jotatu ko instant yi sant alhamdulilah maa ngi mënoon nañu xam Boy Maroon la moo ko doon métti waaw Boy Maroon loolu ay mbir la rek yoonu ndaw la rek gaa yi la jekk woon wala lan waxal mystiquement la wala dara moom ku ci xalaat mystique tamit du mystique waaw ndog la woon rek lu ma yàlla tegoon rek te teggil na ma ko instant sant yàlla ñu ngi naan am na ñu bëri naan daa am benn champion bu mu daan looloo ko jàpp boobu ba léegi non buñ tooñ doomu jàmbur kenn defuma dara billaahi kenn defuma dara lépp yàlla la neexoon yàlla moo ñu ko tegoon moo ñu ko teggil instant yi sant bu baax a baax léegi daal lépp jàmm Boy Maroon commencé waat na entraînement waaw commencé waat na entraînement kon déwén mën nañ xaar mu am ci saison bi di ñëw combat ñaar ba ñett inshallah fii ci kanam rek inshallah instant yi kan nga gis ñu jox la ko non instant yi maa ngi ci sama ruq di defaru bàyyi ba ma pare pareegu ma si ruq bi su ma paree rek yaa ma ko taxaw kenn du la wax aja yaa Boy Maroon waaw ni ngeen ko gisee noonu Boy Maroon a ngi noonu écrit Gana Seras ñoo war a football ak école de lutte Boy Niang ñaari équipe yëpp a ngi noonu taxaw. Zambala defe naa la quoi waaye mu may xañ bii de bu Senghor instant yi nii gisaguñ sax ba deuxième mi-temps deuxième mi-temps ngeen gis lu rëy 3 la ñu indaale 3 bi mais match bi seet na ne 1-1 instant yi kay match bi tàng na waaye dañ ciy génn de dañoo am koofur instant instant yi gisoo boo fi gis mu jël poids mbër yëpp physique athlète athlète la ñuy liggéey instant yi attaquant bi dafa dis Ibou Senghor waaw loolu moo ñu xaw a sonal mais day ñëw deuxième mi-temps xam naa deuxième mi-temps lay xaar ngeen gagné tey dañuy gagné 3 baax na VAR am na VAR écrit kii baa ngi nii taxawale mbër VAR waxal nag taxaw ñëw sportif nag waaw football nga pare Ibou Senghor la yàq match bi ana Ibou Senghor moo football match bi ngay wax kontaan nañ de waaw na si terrain bi di gagné kan laa gañ gaañu ma la de dafa sonn génn dafa gagné ba sonn génn waaw lii moom ngi sant ñëpp moo ñëw ñëpp di sant waa Pikine ñëpp dégg nga initiative bu rafet la day tax ñu gën a booloo xol yi gën a nekk ka foore Pikine na ñoom ñun duñu ay ennemi dañoo war a booloo ñun ñëpp kon du ñu bëri suñu biir voilà dañoo war a booloo kii bu amee combat ñu may ci contact en def ensemble booloo mooy doole lii moom bu ñu ko bàyyi gëm naa ni waxuma la roi des arènes de waaye lu ëpp roi des arènes day ñëw Pikine empereur day ñëw Pikine mais kenn di yow ngay champion bu mag amul ragal billahi yow jàmm si yow rek inshallah di wax gars yi tamit ñu gën cee jàpp tamit inshallah ñu waxtaanee ko amul ragal ñu waxtaanee ko